bés fanweer mbirum xaalis. kër yàlla ga ca Yerusalem fa ñu waroon di ñaane dafa mujj nekk taaxum jaay ak jënd. fanweer ak benn ak ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom ak juróom benn ak juróom ñaar ak juróom ñett juróom ñeent ñeent fukk ak benn ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom. sama këru baay ñaanukaay yàlla lay doon waaye yéen def ngeen ko mu doon këru sàcc. téye leen ko bu mu jëm kanam téye leen ko daf ñu yàlla. awatukat yi ñëw. juyoo ba ca biir ñenn ca sëriñ sa ak xutbakat ya di gën a metti ndaxte ñépp ñoo ko doon tegandoo wóor. ak li kuréelug sëriñ su naafeq sa ak mag ña di def lépp Yeesu dal ci seen kaw. siiwug waayu Galile ja di gën a yokku te aytalu ña ko doon jéem a daan di gën a metti. rax ca dolli di ay poseti xànjar. ma ne jigéen ju ñàkk jee moo ëpp ñeneen ñi lu mu joxe ndaxte ñoom ñépp dañoo sàkku ci seen barile waaye moom dafa sàkku ci néewleem ba joxe xaalis ba mu waroon a dunde. nan la ma jëfi Yeesu mën a dëkkee? nan la ma xaalis mën a féewaleek dund gu sell ci yàlla? lan laa faratal ci li aju sama joxe ak jël xaalis?